bu jëkk bi mu ne leen wan leen ni leen virginité moyen la waaye de fin en soi. ah diw de jigéen sàngam téye naa ak ndawam ba ñu may ko jëkkër. jigéen bu ko def rek defe nga ni jeexal nga. or que de fin en soi moyen la wasiila la waaye du gaaya. kon il fallait ko kon jigéen ji gëm loolu xam ni liñ koy doye loolu njaal benn la ci waaye du foofa lay yegge ji. moo tax boo yaree sa doom pour di xaar jébbale ko mu nekk jànq mu pare tas kër jëkkëram yar gën a ko yar pour mu garder virginité bi ban sens la amati ndax dem na tas kër jëkkëram. te dem ñu wekk jëkkëram wekk lu bokk ci moom mooy raaya bi. kon boobu jigéen war na koo retenir waaye góor it war na retenir ni ash-shahwa laysat innama hiya wasila wa laysat raaya. satisfaire sa bopp rek ak sa passion taxul woon ñu koy may jigéen. ndax ki nga àndal ba defe ne am nga satisfaction ba noppi ci ëllëg sa nga ni ko génnal kër gi moo lay xamal ni lele wasiila la woon waaye du gaaya. ànd ak moom démb ba ni kontaan nga satisfaire na la le lendemain nga ni ko génnal kër gi. kon li nga defoon ni fin en soi la du fin en soi wasiila la waaye du gaaya. ret bu jiitoo fas borom du dem fu sore. moo tax lu jigéen mën a jàng itam njàng ma bu mu ko empêché ak personnalité bi nga xam ni moom la ñuy séenoo ci moom. parce que dañu wax ni dafa am baat bi dafa yéeme tuuti te am solo pour jigéen mooy baatu dootuma sàmmi mbaam. dootuma sàmmi mbaam ndax sama gëléem. kooku jigéen war na ko appliquer ci cadre dignité. dootuma sàmmi mbaam nag ndax sama gëléem kooku jigéen war na ko appliquer ci cadre dignité. waaye bu humilité ñëwee mu dàq ko. na am dignité gu day ni loo warul loo ëpp rek nga fexe ñoo xam ni dépassé nga ko. loo ëpp rek nga fexe ñoo xam ni dépassé nga ko waaye doo ko def atu ndax am na luy ñëwaat nag ci wàllu kersa laaj la nga dépassé nga delluwaat ca ndax an nihaaya hiya al awdatu ila al bidaaya. ah kenn du ma rey nag nangam rek ma dëkk ci xanaa nag déedéet parce que sa personnalité cercle la trajectoire la. jigéen personnalité am trajectoire la du lu muy commencer ci teeri fee mu jeex mais trajectoire la fu mu wëree ba ñëw rek waraat. moo tax man nga ni dootuma sàmbi mbaam ndax gëléem gaa ngi fi ndax dignité waaye bu humilité jotee nag bu ko laajee sàmmil mbaam. maanaam duma bale kër gi
dootuma balee kër gi ndax mbindaan maa ngi fi duma lal bi ndax maa ngi ak ay xale kooku d'accord ko dignité laajee def ko mais am na fooy toll na fi ñëpp ne nga summee ko def ko